tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan rahmatullahi wa barakaatu mbokk ni ngi nuyu di leen ziyaara baal leen laq baal leen guddig ñaar fukkeel gi ci weeru koor ku ci julli juróom ñett rakaa ginnaaw fatiha inna anzalnahu benn yoon muy qul huwallahu ahad ñetti yoon ko def insha allah des na ko jéggal ay bàkkaaram yi njëkk ak ya mujj moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan Touba ñu ngi jàpp 5h22 di doog 19h25 Diourbel ñu ngi jàpp 5h24 di doog 19h27 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h26 di doog 19h29 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h17 di doog 19h20 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h24 di doog 19h27 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h14 di doog 19h17 Louga ñu ngi jàpp 5h20 di doog 19h23 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h27 di doog 19h24 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h20 di doog 19h23 xol yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko nga niil